yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. ngir am ay xibaar leer wajjahtu fi Ndakaaru dikran bihi qad kubkibal makaaru lil mujtaba wajjahtu fi safina qablu sana yaxludu fil madina أخلص خدمتي لدى كناكري أخلص خدمتي لدى كناكري للمصطفى الماحي بلا مناكري عرب مني حبل في كرم بسا مبارزي ولي سواي ملكني الملك عند داومي ما قد كفاني عند تساومي نفعني النافع في لبرولي بما به يخبتني كل ولي إلى النبي وجعت عند بافلي خبل بما به أنا رما فلي للمنتقى وجهت فيه قبل بساط ما قد كفاني عدوا محبسا سقح على السيدان هند قلوى كوني خديم من كفاني البلوى يسوق سرمدا لخير الله درا ولا إله إلا الله تواف كل من علي أنكرا هند الإله والنبي لن يسكرا كل من علي أنكرا هند الإله والنبي لن يسكرا تواف كل من علي أنكرا هند الإله والنبي لن يسكرا تواف كل من علي أنكرا هند الإله والنبي لن يسكرا إلى سواي كل من لم يعوني ولي سوى الله العلي المكون نفع لخيري كل من تكبرا باخ عماني بالمسايا الكبرى إلى سواي لخير المنتقى من لا يحبني ويلخى متقى لخير ربي ولخير المنتجب يساق من سعد فيه واعتجب رددت أخداء الإله والنبي ولا يزال مبخدي بمسنبي جهاديا خدا وبيعي ربها ولسواي كل كلب نبع يندم في الدارين من عداني بحد باخ
فضل حداني من خير بسير ومن الشيطان أحسني من جاد بالأوتان آمين يا رب العالمين ndaxam ji waay ji koy yonel la lamboo mëne fu la lim gëne lam yeeg boromam ndaxam ji waay ji koy yonel la lamboo mëne fu la lim gëne lam yeeg boromam fu ne raa seeti waaju mel ni mimbar waaf na ca kaw te diis na ca biir boromam fu ne raa seeti jant bu dem ba njaloor tey leeral yépp gox di kenul boromam fu ne raa seeti waajoo xam ni buy wax ku nekk di lox di làqu ku dul boromam fu ne raa seeti ko bu jugaadu geesoo day rombu dërëm ya jëm ci mbirum boromam fu ne raa seeti waajoo xam ni buy way arafu mu def aras di ca bég boromam fu ne raa seeti kuy fab alxuraan ji di def ci taax di taalif ngir boromam fu ne raa seeti waajoo xam ni fu mu teew ku wopp mu faj ku dee muy yëgal boromam ku bañ bi xut bu bay raasi moromam bu gis bu ni mel ci ji jamonoy boromam gisee fu ko woon ca gaayen ca baawoon te xarnu yi nuy jubit du ci ñëw moromam gisee fu ko woon ca gaayen ca baawoon te xarnu yi nuy jubit du ci ñëw moromam ku weddi ba tax nga bëgg ne maay moromam na def li mu def te wax li mu wax boromam te dox li mu dox ci réewi Gabon Congo ci ay noonam te fekku fi moromam te sàkk ku mel ni Seex Ibra Faati wa Ahmadu Ndumbe ak lamp boromam te sàkk ku mel ni Seex Abdurahmaan Lo ku judd ci Mbàkke moo la xamal boromam te sàkk ku làq jagleeg Seydil Muxtaar ka dem ba siyaare Yónneen moo ki doomam te seexal kabli Seyxi Bamba seexal te sellal seeni xol ba ñu xam boromam te sàkk leen mbooloo faw yi jëf te tàggat leen ba duñu mën a moy boromam takat na saxal liggéeyal ngeen gi Yónneen te bum tere muy taxaw faratay boromam te duutu nelaw te day daw soxla yam am di daw seytaane day weet ak boromam te bu mu yokkat te bum jénn la muy jëf te bum di sel ci jëf na ragal boromam te bum di nget sëriñ si te bum fayantoo te bu ngir ka koy gottil moromam te bu mu xas nit te bu mu jëw bu mu rambaajit bu mu fen bu mu dokk mbokk moromam te day xam mbooti xol di xam baati nat nit di saafaray ràgg di xalam boromam te bu mu diglee nga aay ci wàllu bakkan di waa te ca kaw te biir ba gisul boromam liggéey lim doy naa yow Musa taxawlul ba tey jotugul mat askay boromam ku dégg ñu jàng way wi nang ma ñaanal ma am ngërëmam te sax fi ba xam boromam te def ge wala bu koy way fee ba may dee ta wax ju ma wax
mu saf ko te saf boromam ku bëgg di mbir melay Bamba ngi seetaan ku mel ni mooy donoy xutbu borom barkeb Sëñ Tuuba. jërëjëf sëriñ Xaadim Gueye yaakaar naa lu ñuy defal Xaadim Rasul Xaadim Gueye ñëw taj ko yëf yi kamaal na de yëf yi mat na de kon mbokk yi ñu ngi ñaan ñëpp teewlu ñu ngi leen di yëgal ne Baye Mbàkke Jaxate moom sëriñ Ibrahima Lo di rakk sëñ Daam moom it teew na fi kon ñu ngi koy siyaare bu baax a baax nekk ci biir ak njabootam kon sëñ Ibrahima Khalil yaakaar naa ñu jox la kàddu gi nga ñaan rek ñu waajal ko ba déwén incha allah rabbi ñu ngi ñaan nag képp ku fi nekk yàlla faj say aajo gi yal na yàlla defar lépp ci barkeb Sëñ Tuubaa mi tax ñu koy woote ñu ngi sant sëriñ bii bu baax a baax yiwu tol nii ku ko am mënoon koo bokk yow dong waaye nga woo jullit yëpp ak taalibe yëpp ñëw ñu fekke ko loolu aw yiwu rëy la xol bu yaatu la yàlla fay la yéegal ci say maqaama yéegal ci say daraja sippil la lépp looy ragal la wala looy tiit di ñaanal sëriñ Daam sa waajur yàlla na ko yàlla dabal ajara firdawsi te yàggal leen yéen ñi nga xam ne yéen njabootam yàlla na leen yàlla tàppe ni mu leen boolee ci mbokk yàlla na leen boole ci ay xol yàlla defal leen li ngeen bëgg lépp ba lépp lu ñuy liggéeyal sëriñ Tuubaa ngeen liggéeyal ko sëriñ Ibrahima sëñ Daam Lo te ngeen ànd koog seen mag ji te ngeen ànd ko yéen njaboot gi yëpp kon sëñ Xalil ñu tàllal nga ñaan bismillah bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddallin allahumma inna abiduk banu abidika banu imaik ناصينا بيدك ماد فينا حكمك عدل فينا قضاؤك آمين نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرته في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحساننا وذهاب همومنا وخمومنا ربي بما يسره الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ حمدي لرب كريم لا شريك له وشبري اليوم نورا صادئا وأكملا محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل به كلا ودعو إله الذي عمت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برأ ناجيته جل أعواما وكرمني تكريم هاد وكل من لقن بريئا رحمن هب لجميع الخلق رحمة من يغني عن السر من قرآنه قرأ حد أمة المصطفى عن كل مفسدة والترحم الخلق يا من جدهم بدا يا مالك الملك يا من جل عن خود ارحم جميع الورى يا هادي الردى محوت ما قد نهاه القلب من ضرر بجاه أفضل من لله قد لجأ بركب أحمد الخديم abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. ASG Ahmadou Sokogën. ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. ASG Ahmadou Sokogën. ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. ASG Ahmadou Sokogën. ngir am ay xibaar yu leer
te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. ASG Ahmadou Sokogën. ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. ASG